اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. nuyu mbooloo mi yëpp si turu Serigne Moustapha nee si tarib alxuraan bu mag bi nga xamante ne day tarib alxuraan nga xam ne daara ji Serigne Mame Bara mi yor sunu mësaana am fukki fan si weeru ut fekk safar gi teru dañuy boole ñi mokkal alxuraan ñoom ñëpp ñu tari ñu sargal leen nga xam ne Serigne Mame Bara def na ko ay at te ñu bëree bëri mokkal nañ ci alxuraan muy liggéey bu am solo mu koy defal sëriñ bi ne man nag seede naa Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke sant Mame Bara mi ba tàyyi mu jëm ci liggéey bi mu defe ko nam ko ko sante woon wala mu tere ko mu bàyyi loolee ba mu agsi fii mu agsi barki démb la sëriñ Mame Bara mii ñëw ci sëriñ Moustapha ànd ak sëriñ Sidi daara yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñu koy tudde daara yi moderne nga xam ne Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke moo ko fi defoon mu teg ko ci loxol Mame Bara Xidma mi mu ñëw ci sëriñ Moustapha doon ko ci laaj ndigal mu ne ko ndigalul sëriñ bi moom wéyal ko rek la ñu mën a def mu am ci ay bëgg-bëgg it yoo xam ne bëgg na ko see taxawee ba fee nga xamante ne nii daara ja nekk saam mu tudde ko Cheikh Sidil Muxtaar incha allah foofu la ñuy defee tari alxuraan bi ren daaru tansil lañ ko daan defee waaye daara ji mu tudde Cheikh Sidil Muxtaar foofu la ñuy defee tarib alxuraan bi ren nag mu tudde ko kenn ci njabootuk sëriñ bi Cheikh Ibrahim mu Cheikhul Khadim di waajuru sunu baay sëñ Daam Abdourahman ñu gën koo xam ci sëriñ Daamatta moo tax sëriñ Cheikh Abdou mii ñëw teew fi ndaxte woote bi moom moo ko war a woote kon noo ngi ko yëgal mbokk yëpp di ko yëgal taalibe yëpp incha allah fukki fan la ci weeru ut ñu koy defee saam sa daara ja mu tudde Cheikh Sidil Muxtaar ci ndigalul sëriñ Moustapha mi toog ak sëriñ Abdou Karim mi nga xam ne mooy jëmmi Cheikh Abdou Aziz loolu rek moo doonoon woote bi. asubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu sëñ Daam Abdourahman Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Ibrahim mu Seexul Xadim tamit ko ci mbooleem jullit yi ak soppe ak taalibe yi murid yëpp ak waa réew mi xam naa ñi ngi jiital ci nuyoo yi ak ziyaari Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne tey moo fi toog jataayu Cheikh Mouhamadou Lamine ak Serigne Abdoul Karim ak mbooleem njabootu sëñ Baara gi teew yëpp ak gi teewul te di leen ziyaara di leen jotal yóbbante nuyoob sëriñ bi ni ngeen ko xamee nag jataay bi li ko waral mooy rek ni ko Serigne Cheikh Thioro waxe te mooy sëñ Mame Bara mi liggéey bu am solo bu mu nekk muy liggéeyu Serigne Touba ngir ku ne xam na ne sëñ Touba ab liggéeyam da ca jiitu mooy alxuraan ku ne xam na ne jëflante na ak moom loo xam ne kenn mësu koo jëflante ak moom yóbbu na ko foo xam ne nit kenn mësu ko faa yóbbu moom na ko doon na ko léppam alxuraan la wax ne it ay toolam mooy alxuraan loola nag képp koo xam ne da ngay liggéeyal sëñ Touba te dale ca te yàlla dimbale la ba nga def ci résultat yu toll nii yi mu ci def te daal di mel ni loolu am nga ci cër bu rëy rëy te loolu mooy sëñ Mame Bara mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci jàngale alxuraan yor daara ju am solo ba yàlla defal ko tawféex yi mu def ci ay résultats yu am solo ndax ren jii wax nañ ne la fa mokkaleegun ca daara ja mat na 400 nit ak juróom-ñeent loolu nag tawféex dëgg la ndax nit samp na lu ni mel ba tàyyi di ko jéem te amoo ci résultats yu toll noonu yamul ci loolu waaye ñuy def at mu ne ñu koy amal am ndajeem xool gone yi ak ñi nga xam ne mokkal nañ ñu mën a tari ñu mën leen a sargal bu ko daan def at yu bari bu ñu tollee ci weeru safar di waajal màggal gi li ci bees ren jii nag mooy dañoo am yokkute guñ ci bëgg a def ci liggéey boobu ndax dañoo am pas-pasub
taxawal daara ji yàkkale ko ba nga xam ne képp ku mokkalate alxuraan di nga mën a am foo mën a des di fa jàng xam-xam ba lépp li nga xam ne aajowoo nga ko ci wàllu xam-xam yi am njëriñ yëpp nga mën ko faa jëlee ba ci sax bu fekkee da nga war a jàng métier muy li ñuy wax formation professionnelle. loolu nag mi ngi ko nësër fële ci Mbàkke Bari tudde ko Serigne Sidi Mokhtar mi nga xam ne ku ko doyloo woon la ci liggéey bi te daan ko ci jàppale bu baax ba yëkkati ay daara yoo xam ne ni état bi da koo tabaxoon teg ko ci ay loxoom. loolu nag lay def at mu ne jëmmi cérémonie bi moom da ko daan tudde kenn ci njabootu Serigne bi ba ren ji mu tombé Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom itam ku yàlla cëral la ci alxuraan wax naa ko keroog bi ñëwee ci Serigne bi. kon ñaar la muy bisub tegu xeer woowu nga xam ne dañ koy tàmbali liggéey bi tañ tombale ko bis bi nga xam ne ci lay xale yi daan tari muy bis ba kon ak ginnaaw bis ba mooy liggéey ba ndax nisër bu am solo la ndax man ngeen koo tudd ba ci ay milliards. kon nag loolu bépp jullit bu bëgg lu baax te xam lañ fay def na mu toll wala murit bu bëgg lu baax te bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ci toolam bii am nga ci aw sas wu rëy rëy ci loolu nag la sëñ Ndaam ne naka jekk liggéey bi ab liggéeyam a ndax liggéeyu sëñ Tuubaa la ngir alxuraan la ñaareel ba ab liggéeyam a ngir jëmmi Cheikh Ibrahim ak Cheikh Mouhamadou Lamine dañ doon wut ñaar kenn lañ ginnaaw bu leen yàlla boole ak bokk sëñ Tuubaa dañ cee boole woon déggoo xaritoo ba seeni mbir it méngoo ci lu bari ci mbiri zahir ak mbiri baatin ñetteel ba itam di gëm ak njabootu sëñ Baara yëpp noonu la mas a mel naka jekk di ay kilifaam di ay soppeem di ay xaritam ba ci sëñ Sidi Mokhtar mi di ko am ci moom yéene te fonkoon ko lool macha allah ba seen diggante lu ne mate na ko loolu yëpp nag tax mu ne daal bis bi kon bisama soobu na ci te mi ngi ciy sóob képp ku mu am ak képp ku mu mën a waxal nga dégg ko rek mi ngi lay wax ne nu bis boobu bisub sëñ Tuubaa la bisub lislaam la waaye bisama bisub Cheikh Ibrahim la ndax dañ ko koo jagleel ko itam ci biir weeru safar wi nga xam ne moom Cheikh Ibrahim ci la feeñi jamono te loolu yi di ab cër loolu yëpp tax daal kon mu ne mi ngi koy woote mi ngi ciy sóob bu baax di ci sóob mbooleem ku mu am di ci jàpp te di ci jàppalu di woo ñëpp ca bis ba ngir ñu ñëw teewe ko waaye itam liggéey ba nga xam ne moom lañ fay sose lu ci waay man nga jàppe ko ci ngir yàlla jëm sëñ Tuubaa te xam ne lu ci waay def sa bopp nga ko defal loolu daal moo doonoon sama teewaay di sama kàddu ci liggéey bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm te may ñu ci ndam ak tawféex ba lañ ci yéene ñu am ci lu kawe njort ci barkeb sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu fii ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Gueye ci Guy Mbind ci kanam jëwriñam ji di Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké. jataay bi nag li ko wundu mooy daaray alquran wala tari alquran bi nga xam ni sëriñ Maam Bara Mbacké baaxoo na ko def ci daaraam ji ñuy tuddee xidmatul xadim ren nag mu am ñu mokkal ci daara ji ñu war ko defe ji ca Mbàkke Bari ca wetu kër Cheikh Sidi Mokhtar daara ju ko sëriñ Sidi Mokhtar joxoon foofu fa la yëngutu yi di amee ren mi ngi am fukki fan ci weeru août tàbbi na itam ci weeru safar defe naa ne weer yu ci yëpp lu ca tàbbi sëñ Touba ko moom rawatana lu tàbbi ci weeru safar bu ñuy liggéeyal sëñ Touba ba agsi ci weeru safar defe naa liggéey bi jox nañ ko borom ñi mokkal alxuraan ren ab lim la xam naa des na ko gën a leeral te it foofa la ñuy taree barab ba itam dafa am yeneen nisara yuñ fa am daara la waaye dañ ko bëgg a gën a yeesalaat gën koo yaatal ba mu nekk li ñuy tudde mu jàmma maanaam complexe nga xam ni xeeti njàng ci niveau yi kawe yëpp manees na ko faa def am na itam barab bu ñuy wax formation professionnelle nga xam ni boo jàngee ba sam njàng àgg des na la tàggat ci métier ba boo fa jógee mën a amal sa bopp njariñ mën a amal say waajur njariñ ginnaaw boo mokkalee alxuraan nag ba jàng al ulumu charia yi nga xamante ni sa diine moo ko laaj nga dugg ci enseignement professionnel bi man fa am métier moo xam ne di nga ci mën a suturlu ci sa dund mën cee suturaal say waajur loolu lépp nag ay yéene la yoo xamante ni mi ngi ci kanam yéene yi nag balaa mën a sotti barab ba daa sotti ndax barab bi mooy jiitu la mu laaj nag itam bari na ki ko jiite itam di Maam Bara la koy liggéey yaakaaru ko xaaru ko fenn furul ci sëñ Touba ndax xam na ni sëñ Touba am na lu ko ëpp tey dëkkam bii bëgg na ko fi taxawul alxuraan te lépp moom yéene rek la am waaye lépp ci loxol sëñ Touba la ko teg di ci woo taalibe yëpp nag ca bis boobu
di ci woo kilifa diine yëpp di ci woo ñiy yëngu ci alxuraan te nekk ci dëkk bi yëpp ñu teewee si ko ndax bisub alxuraan la bisub yoonu murit la bisub l'islam bi yëpp la ndax alxuraan dafa yaatu ñëpp ko bokk kon ci turu sëriñ bi ñi ngi ci woo bokk yëpp ñi mbokk Cheikh Mouhamadou Lamine di ci woo taalibe yëpp ñu teewe ko te bàyyi xel lañ fay def ak la barab ba laaj dañ fay teg xeeru barab boobu dañ koy yeesalaat ndax dafa am beneen niveau buñ ko bëgg a yóbbu boo xam ni bu ñu àggee ca bis ba ku fa teew dana la leer la tàmbalee ca bis ba jëm kanamit dees na leeral lañ fa war a def yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilahi rabbil alamin allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalin wal axirin almabxuus rahmatan lil alamin sayyidina mawlana muhammad al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa xulafaayihi wa man hada bi hadi ila yawmil din mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di jiital kilifa ak jataay bi ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi buntu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara suñu kilifa dajale nu fi tey jii di ko nuyu bu ànd ak worma ak teggin yim war a àndal di ko tegal na ko loxo waajuram ak Cheikh Ahmadul Mokhtar mi yilif ñaari kër yi muy kër Soxna Aminta mu tegal na ko loxo bokkam xaritam ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi xalifatul am di Taïfa Mouridiyya liñ ciy sos rek mooy sunu bisu bopp bi nga xam ne moom la sunu doom ji di def ci sëñ Bara Mouhamadou Lamine Mbacké bi te ak koo def lool muy bis boo xam ni kenn du ci jàmbur ndax bisu alxuraanul karim la te ku xam sëriñ bi wala nga doon ci moom dara rek alxuraan doon a jàmbur ndax sëñ bi ne ko sama bàyyi ba di waxee sëñ Mor Fam Abdou Khadir yoo xam ne sëñ bi ku koy wut boo dalee ci alxuraan boo doon bu da jàmm nga ca siibul ba ndax sëñ bi léppam alxuraan la waaye njabootam gépp amaati xaas am ci xaas njabootam gépp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sëñ bi boole ko alxuraan kon bu sëtam ñëwee taxawee daara alxuraan ci ndigali ay waajuram di ci def ay pas-pas ba ñu am ci tonn yu rëy rëy ma sëñ Bara moom la li muy woote alxuraan la bisu alxuraan bi te yàgg na koo def ñu ngi doon le 10 waaye ñett yi tax na bu ko wootee kenn du ci jàmbur ku nekk la nga ci man na nga ko ci def mooy sëñ Touba ak alxuraan ci boppam akub jullit waaye sëñ Bara mii mu doon buntam ci sëriñ bi xaas bi mu am ci alxuraan kon la man lépp ci yitte ci xel ci xalaat ba mu ko jàngee ba man ko ba xereñe ci xamle ko ay at ñu ci def daara ji muy woote ca Mbàkke Bari Sani sëñ Sidil Maxtaar moo ko joxoon ndigal li jox ko pàkk ba jox ko ndigal ci daara ji kon nag kon day mel ne ndigal li bu ko kenn di taxawal lenn tem joxe ko ñun ñim yilif ñëpp la ko jox kon moo koy taxawee lu ne am na koy defe waaye am na loo xam ne ñëpp a ko bokk kon daal ci kàddu Cheikh Moustapha maa ngi yëkkati sama kàddu di ko wool ñi ma sañ a woo ñi sëñ Moustapha yilif ñëpp mooy képp ko aju ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bis bi sa bisa na nga ko jàppe ne sa bisu bopp te kenn téléwut dara ku ne loo man rek na nga ko ca def ndax daara moom mooy wax ne lenn dafa doy te toolub yàlla loo ci ji mu ne fa te baax yor saalihaat baax na lool dem ba fi lu lay jariñ te loo def ca daara ja ci lu ca jëm te xam nañ ne fi jamono toll bu nee daara rek la ci jiitu mooy làmbu poos ndax lépp ci àdduna léegi moo koy doxal daara yu njëkkee dañ leen ko doon bayal ay tool ñu tool àllarba ay nangam waaye àdduna àgg na foo xam ni daara yi mu xam ne téye xale yi di leen faj di leen jàngal di leen yor lekk di leen nangam barkeb Alxuraan sax moo fa ne waaye bu doon loolu moom da nga naan mënu ko waaye yàlla nga ko ci sagal kon nag bu kenn defee na xeeb nañ ca sa dara
man itam maa ngi ci am tawféex baax a baax ci yëkkati yi ma ci yëkkati kàddu rek ci mu génn sama xol te yàlla rek tax wóor mi loolu rek yàlla dina ma ci fay rawante na nag ku ca waaxu def ca kon daal ñu ngi koy son ñëpp ndax bis ba du lu tuuti nit boo tuddee boo ne milliard ak nangam rek te boo fa àggee mu wees ko waaye kuy sombal sëñ Tuubaa nag ab lim amul solo ndax sëñ Tuubaa mën na boppam fàggu na lu lépp ñu ñu fàggulee ci kaaraange yi noonu la ñu fàggul ci wërsëg wi noonu la fàggoo jub yi noonu la fàggu wér lépp ak xam-xam bi kon nag ku koy defal sa xel ak sa fit rek waaye lépp lu waay ñott moom tamit dëgg mën nga ci am lu koy njort kon daal ñu ngi ci woo ñëpp di sant sëñ Baara mi koy def nag ndax liggéey bi moom ni ma ko waxee rek ñun ñëpp la koy defal te mi ngi ciy def lu mu mën ak lu mu am lépp mi ngi ko ciy def daara moom da nga ciy def lépp a jeexal ba def li ñuy lii moom loo def rek doy kon nag ñu koy sant baax a baax te it mu def ko ci ndigal ay kilifaam ndax sëñ Tuubaa day wax ne looy def te ànd ak ndigal rek ci yow murid bi loola amul solo waaye lu ànd ak ndigal rek boo ci saxee gis sa tawféex sëñ bi kon daal yàlla dimbale ko ci dimbal ñu ci ba ñu fekk na fi te nañ ci daan taxawee di ko ànd ak moom ñu ànd kook moom ndax man damay wax ne sama philosophie mooy képp ku bokk ci sëriñ bi ku ma bokk yow lépp loo ma woolu baax rek yaa ma dimbale ndax tool bi daa yaatu ku ne fa ngay nekk di bay rek waaye nag am na tool yoo xam ne moom ña fa nekke seen tawfeex la dañ leen ko yéene waaye tool bi Sëñ Tuubaa dëgg mooy daara ak jàngale te moom ci la nekk kon sëñ Bara ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla may leen du ko wes joot sa barke maam barke Cheikh moo leen Bara kullu aamin wa antum bi alfi xayr asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa bitim réew waa biir réew ñëpp ñu ngi leen ko yëgal asalaamaaleykum aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi almutafadili bi fiqihi fi ddin ala man atahu wa xosal masud lahu min xayri min aimati salaf wa awfaral bidaa wa jahala sawab la yaadu sawadul ahsan min ummatihi wal asab mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi nu sant yàlla subhaanahu wa taala di judi ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi Cheikh Muntaxa mi nga xam ne moo fi Xaadimu Rasul sunu borom kàttanal ko te wéral ko di ci teg jëwriñ Cheikh Mamadou Lamine Bara Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Mamadou Lamine toog fi toogaayu Cheikh Sidi Muxtaar di ko ñaanal bu baax suñu borom kàttanal ko te wéral ko bi barakati Xaadimu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam jotaay bi nag bu ngeen ko gisee ab wooteb lislaam wooteb Xaadimu Rasul wooteb Cheikh Mamadou Lamine ci kër Cheikh Mamadou Lamine ñu bëgg koo ànd ak mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di ko nekk ca bopp ba di sëriñ Maam Bara Mbàkke mu bokk ko mbokki taalibe yi mbokki jullit yi jiital ci ay kilifaam mu nekk wooteb lislaam mu nekk ab université kii boo xam ne daara joo xam ni kenn ku nekk xam na ko moom ci alxuraan waaye nag du ko bëgg a yaatal gi mu ko bëgg a yaatal nag moo waral suñu jotaay bi te lépp di ci ndigalu Cheikh Sidi Muxtaar mu bëgg koo defee fee nga xamante ni mooy Mbàkke Bari fee nga xam ni Serigne Saliou moo ko joxoon Cheikh Sidi Muxtaar bi mu ko joxee Cheikh Sidi Muxtaar dani ko man képp ku ma jox ab quartier maa la jox tur wa waaye yow dama bëgg sa dëkk bàyyi boo ci bëgg nga tudde ko mu duppee ko Mbàkke Bari Gee moo waral loolu Mbàkke Bari nag bi mu ko koy tuddee daa fekk fu ñuy wax Taysiir Jóob sëriñ bi daal ni kon nañ ci boole Taysiir muy Mbàkke Bari Taysiir googu ngir maanaam yokke ko kon béréb boobu fala sëriñ Maam Bara bëgg a def daara joo xam ni te daara ja yàggoon na ndax sëriñ bi moo ko joxoon yàgg na lool moo ko boobu moo yeneen ñetti daara moderne léegi rek da ko bëgg a yaatal liggéey bu ayib mucc ayib boo xam ni képp ku fa jóge ku nekk rek da ngay daal dem université ci xeeti njàng yëpp ba tax na daara jooju mu delluwaat Cheikh Sidi Muxtaar njukkal li tudde ko bis boobu tamit tari alxuraan bi nga xamante ni da ko daan def ci bis boobu la ko indi te bis boobu yi ci daje yu bari lool te it ngeen xam ne asaar amut kon bis boobu xam naa ni ñii ñëwaat danañ gën a leeral loolu ñun nag
la ci suñu wàll mooy foofu sëriñ bi dañu koo dénk ñu nekk chef de village bi nekkal ko fa ci ak nekkam mu jox ñu ci ndigal ndax tey lu fa xew lu nekk xam nañ ko kon moo waral sunu jataay ak sunu toogaay ngir wax ci te di ci woo ñëpp nag di ci jiital waa commune bi di Abdou Lahad Ka di ci teg chef de village yi bu ñu tuddee Serigne Mawo Sall ak Serigne Amsatou Diakhaté mi nga xamante ni si moo yor chef de village yi Touba ak Serigne Saliou Dieng dana mën a yóbbaale ñëpp ñu ngi ci woo daal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp mu war a nekk le 10 août ñu war a teg xeer ba kon ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. aouzu billah bismillah alhamdulillah inna waliya allah wa ma tawfiqiya illa billah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyób lislaam di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu jiital ci nuyoo bi saahibul fadila cheikh Mouhamadunil Muntaqa mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba waaye di ci teg ak cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom mooy jëwriñu cheikh Mouhamadul Amin Baara. ñu yëkkati suñu kàddu ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoo génnee ci daare Maam Baara Mbàkke te mokkale fa alquranul karim te diir ba ñu sosee daara ja ab léegi seen lim toll ci 400 ak juróom-ñeent 409 personnes yoo xam ne mokkale nañ fa alquranul karim ci ren jii nii mu am nag benn daayira boo xam ne moom moo lënkale ñi jotoon a jaar ca daara ja ci njiital Serigne Madiang Lo kon ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci turu Serigne Madiang Lo mi nga xam ne moom mooy président ñi joto génnee ca daayira ji di leen fàttali bis bi nga xam ne moom la ñuy amal le 10 août di ci woo ñëpp di ci soññ ñëpp nga xam ne Serigne bi moom yitte la ko def ndax lenn rek la doon ci Serigne Touba mooy liggéeyal alquranul karim te Serigne bi dafa waxoon ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi zahabin mawruusi Serigne Touba nee na lenn rek la ñuy doondee ci man alquran ak xadiis waaye kenn du doondee ci man xaalis ak wurus kon ñu ngi koy soññee bu baax a baax di leen ko yëgal bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم